Malay delo siar waaw sembaake mom day suma nitu garan muy garan lay ndjay kuka japp rek ma japp la ako meuna don ci aduna kuka heb lo meuna am tamit ma heb la ako meuna don kon bu sembaake hewle ta muy domou ndey lay ndjay yagnu ko presenter tamit ñu xam ko min ka bu ba comprendre mom depo bi sa bëggon naka indi ibi barni fof sédal na nga place ba sonna fofu mais man won am lepp ci barké lay ndjay comprendre nga motax sama téway fi sembaake tamit yahu ci dara dafa jël téléphone am wo mo damaay def safar té ñun ñepp ay mbokki julit lañu té Serigne Touba néna bu safar joté képp kuy ab julit waxul képp kuy mourid dana képp kuy ab julit fa nga nek nak ma santalal sama borom ba 18ème jour ba comprendre nga moy magal gi lay do muy waral 12 safar bi waaw ñuy ñaan tamit ané yu mu koy def ni ya naga def ba ay sedam di kaaw a lolou lañ koy ñaanal wa non la deme ñu ngay waaj bu baaxa ba di wax ne magal gi tamit may wax auto yi tamit di len lancer appel ñu daw ndank dal ndank comprendre parce que Serigne Touba dana kepp ku ci ne nak ma ko santalal suñu borom fepp fo meuna nek waawul nak ma santal Serigne Touba de nak ma santalal suma borom jang hasayiti comprendre nga moy bes bobu lay magal di ko sante suñu borom ma ngay ñaan tamit képp kuy am mourid ma lay ñaan lo man ren deen ya nga man lu ko raw wa lol la lay ñaan ñep nak jaajeuf di nuyu mbokki bay fall yep jaajeuf wa ñu lay delo ziar bu rew wa ki mom manam ñun li ñu xam ci mom buñ ko waxe geej la mais lepp rek mom moko liggey señ dafa bax groupe ndok moñu bolé mais dañ né nit ki sa dom bay dana gënta domu nday groupe bobu tax mu won ma lo xamanteni moy niko ko wense waxe rek niko mbaydan waxe rek war sama nam na dama am luma ci tek ki fu ñu tek la mo waral ñu info ñu tek ko fa bësam jaral nañu lu ne barke sayna mohammed billahi wallahi man kuma yegg rek ya ma sonal man bo amé alal yeguloma lijeenti mo ki yeet kuma ko bëggalo dama koy bëgg ndata talu bëla tay ji bu ko neexon mu ne li du ko ci fek mais mu ñew ne day def ay cyand kon lepp luma jappon dama koy ba ak lepp luma man ci bëgg dama koy def mais lepp mom mo bax ha tuba bi dana on rekol ci connaissance mais ko ne la nga bay rek ngoy gog kenn du bay dugum ne da ngay gog gatt da liggey ci ñun lo xamanteni lu rafet la kon il faut mu demé ni di gërëm lu demé sama doom nda Abdou Gay ay Seyna ay Ponte Boy ki bëssam luñ ci def rek ñun dañ ko xéet bar Seyna Mohamed ah da fa ay tuba ñu lay jaar baax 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 sam nañ ci ñoo baax ah di sam sun jowa rek lepp mom lañ ko doy sam señ doñ ay ndaw lañ lepp luñuy di aje wol sante dañ kay ci diko sante señ doñ baax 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 man dama xul mëna wax mo tax waji da xawul ki mo tax mo xaw mëna wax wax deug yalla ay liberal dew na nga ci bis dal borom bis bi mu señ doñ jël xadim suñu yaakar mo tax ñu waral di jëjë barké lu jëm sante rek lepp la sante rek sante señ doñ rek la mais nak grand lay mo amu fay mo deug yalla mom parce que lepp mom waaw bi moy première édition waaw waaw coin ci boy mom wax deug yalla waye nak yalla dafa yalla baxna ñoom ak abdou geymi dal han wax deug yalla bi so yalla dañ leen taxaw ci kër yëpp inshallah rek ak señ djowa dañ leen taxaw ci kër yëpp
lepp luñ amati inshallah dañ ko bokk ak ñom barke serigne touba ndax gëm na dal sama dëkk ndol dal sama dëkk ndol man nak wax ji mënuma wax la wa deyal mënuma wax ha ñi ngi mëna sat na serigne touba dal ñu tan na serigne touba bu baax ndax biñu yalla défé ay julit bañu ko défa ñu ay dëgg dëgg talibé dañ ko sant serigne touba rek xamni mom lepp dem ci wajuri la rek yar biñu yar xamna ni mo kawé dal waaw jërëjëf jërëjëf Wow, easy as in life. Wow, about to doing Sunday Alubach. The Julius Yellen to be sent at Sunyar Wajur. The Yanason Wajur Gur, Billa Yala Karakajan. The Yanason Wajur Bujigan Yala Bike was a car. Wow, New Ganai Commander in Yom Lavi Nagel. We summer something of coins boy. Asamoma, Samakar. Like, the Arnip. Wa tayway nak li ko wara du dara lul and bo gis rek bu fekke ni deug la ku sa am xew xew morom warna mana baye leppam teewal ko ndax lolou moy aduna te aduna du da ngay ni and rek ci ni non non aduna moy ku am bes sa morom ñewal la ku sa xewal sa morom demal la ku febar ngeen and boko ko boku nday boko baye man lolou la jappal lolou moy and mo wara nu baye suñu yitte yep teewul señ mbake dal waaw ka jëf ku wax jere jëf ku waaw señ mi ñong lay fay ñoo délo jaar tour bi sey jambar lañ koy wax waaw té way bi suñu ben mbokk talé mo xewle señ mbaké donc mo ñu fi wax ñu ñëw fi and ak suñu grand lay ñay coins waaw and ak champion bi coins boy ñëw ci téw ci bës bi bësu déjou safar bi muy bësu señ touba di bësu waaw bësu julit ñëpp la waaw loolu tax ñu téw fi waaw señ mbaké grand bu baax la ku wacc bopom xam nga bu ko nexone man amna carrière et tout mais def ko day jël téléphone di wo nit ñi quoi ñu ñew dafa wacc bo xam dal yek nit ñi képp ko am bës mu taxaw la ci mara bi xewlé li ni muy bësu sante Serigne Touba bi muy bësu julé ni muy bësu ñëpp motax dañuy dag suñu yité ñëw fi quoi di préparer magal gi tamit di ñaan yalla yobbu ñu ci jamm xam nga li ñaan corona mo fi nek yalla dindi ko fi xam nga buñ démé ñëpp rek di leen yap ñu dal nank apprenti ak chauffeur rek ñu wone respect dem sante Serigne Touba ñibi se inshallah ñu daw nang ci APAS bi inshallah
Delusiar
Je suis donne son charit nit ku bax Seigne Mbacké Diop ñu bokku ben structure bi nga xamné mom la ñu wowe association des jeunes amateurs ñu ñew téwal fi nak wa jeunes amateurs ci ndigalu président Gorondoy ak l'ensemble du groupe kon manam jeunes amateurs dafa doon famille bi nga xamné né képp ku xew la rek muy safane muy banex dañu ñew téwal la ndax lool mo ñu war ndax sun association bi lamb rek bolé wuñu dañu doon ba doon famille raison pour laquelle gëné kenn su xewlé ak fu mënta nek dinañ def tout possible ba ñëw fi ma ngi juggé ba Medina ndaysan ñëw fi ñëw téwal ko ci safar nga xamné né moy bisub Seigne Touba kon dañ fay ñëwé ñaar ñëw ci bisub Seigne Touba moy safar ñëw tamit ci suñu bisub copain suñu doomu yaay muy Cheikh Mbacké Diop waaw ñun non la ni non la ni def lu wa xewle même su ñepp demul dinañ déléguer ñen ñi ñu dem générateur lool la non ñun non la ni fonctionner du lamb rek lool mo tax ñu né générateur rek moy dox moy association bi nga xamné moy dox lamb amé moy dox su lamb amul moy dox ñun mom à 100% ñi ngi dox machallah tax ñi ngi organiser ay réunion ñi ngi organiser ay dajé lu way xew la ñi ngi ci ñi ngi sensibiliser ay nit ci li nga xamné né mo jëm ci walum fair play ak walum non violence lool lepp dañ ci sensibiliser di ci liggéey di and ak sun président Gorondoy mi nga xamné tay sax mi ngi won ci réunion bi nga xamné né moy xamna dina fi téw ci kanam touti ndax CNG dafa woté won réunion tay mi ngi fa raison pour laquelle man secrétaire général bi ma ñew téwal wa jeunes amateurs yépp waaw ñoon ñun ñi ci yenen affaire parce que bari nañ ay projet ñi ci yenen affaire yu béré tax yaakaar na né lamb ji mom mi ngi waja uppi té jeunes amateurs ligéy na ci ligéy bu reuy waaw ñun nak dañuy liggéey di wax 100% ñu blessé kenn parce que ñepp lañ fi nekkal waaw di ñaan jamm rek yalla na jamm yag safar gi yalla nañ ci yalla ñu yalla fay ngir jëm Seigne Touba mi nga xamné mom lañ koy défar ñu am ci fayu yépp ñepp gis seen bop ci barké Seigne Touba jërëjëf lay siar bir murtala mbay sam nañ bu wax Serigne Mbacké Diop wa Serigne Mbacké Diop mom ay jeune ndom day vraiment ñu yag lool nak mo tax lu mu sum rek da ci tax rek mo tax show biñ xeye ba legi ñi ci mo ngir señ bi mom da ngay def li nga mën rek mais daru doy quoi nan la def ginaaw la ñu ngi sant ñep ñu fi tew ñep ñu ngi leen ni sant bu baaxa baax baax di la gëreem xamni man nga togg say togg ba par do gis ko ak day xawal day gëna met quoi way comme ko yalla def na ñu fi togal gis na taxaway ñep ñew nañ safar gi mu jeex xaa di ñaan rek diko safar ay dewon yu bare waaw dool ji gëna yokku waaw yene ji gëndi yaatu waaw wax do yalla content nañ trop waaw Seigne Mbacké mom bu content rek ñep content nañ waaw parce que lepp mom la wa inshallah comme que yaangi safar gi mom bi di safar rek bat ya bu gëna xam yow ya bu gëna xam yeewi ñi ngi lay sant bu baax vraiment borom baax quoi ndax bobu lay yaangi yaang koy xaar tamit wa mais lepp dal señ mi am nak fay wa dina fay ñep bu sa yalla wa di ñaan rek dewon gëna yaatu wa ñu koy fekk dewon bari wa ñep am jamm rek dool di yok wa ndax xamna sa way mom borom xol jamaa borom baax la quoi ñu koy gis ni moom wax da yàlla ben problème lu mu yor man na ko boog nit ñi mais yàlla ñu ngi koy sant daal di ko gërëm di ko ñaanal mu man mu koy man chaque année rek affaire yi gën di yokk waaw ñi sant tamit soxna yi nekkoon si waañ bi yëpp vraiment ñu ngi ay jàmbaaroon parce que bu ñu xëyee ba léegi ñu ngi fi tamit xam nga soxna yu baax la vraiment ñëw jàpp si liggéey bi defar ndékk yi ba añ bi ba nii yaa seen pare gu ñoom tam ñu ngi lay sant bu baax a baax ñu lépp ñëw la quoi. Je suis un peu plus de temps.
xaalis bu yaa